suñuy maam égyptiens yi ñu bëgg a gëmloo ni ay nit ñu weex la ñu woon c'est faux. naar yi ñu ngi ñëw Égypte pour andi islam. bu dee wax ni d'accord ma ci franc CFA moo tax ñu naan da ngaa contre France kon maa njëkk a contre France ndax d'accord ma ci franc CFA baaxul ci suñu réew. bu dee wax ni suñu or ak suñu zircon ak suñu lii dañ ko war a téye suñu réew mu njëkk ñoo jëriñ keneen koy ñëw liggéey dina ci am li mu ciy am waaye du yóbbu lépp bu dee loolu moo tax ñu da ngaa contre nit ñi dama leen a contre. ñii wër di dem ci kër sëñ si naan leen kii dafa contre lii dafa contre lii dañu war a xool mooy man ak ñoom kan moo gën a dëppook sëñ si li sëñ si doon xeex kan moo koy xeex tey. tey soo bëggoon laajte benn africain soo ñëwoon ne Sénégalais léegi yow xam nañ depuis colonisation bi tubaab bi ñëwee ak yooyu xam nañ histoire bi à peu près mais lan moo amoon avant c'est rare nga benn jeune sénégalais mun laa wax mais pour ñu mun a def loolu il faut ñu dellu fu gën a sori te loolu mënul yem ci Sénégal il faut ñu dellu ci Égypte antique 7e millénaire avant Jésus-Christ ñu dellu foofu ñu ne ñun ñooy ñan suñuy maam égyptiens yi ñu bëgg a gëmloo ni ay nit ñu weex la ñu woon c'est faux. naar yi ñu ngi ñëw Égypte pour andi islam donc bi yonent yàlla Mohamed ñëwee ça c'est combien de siècles après la fin de l'Égypte. Cheikh Anta Diop a démontré que les Égyptiens ay nit ñu ñuul la ñu woon te li jiitu ci Égypte mooy basse Égypte bi nga xam ne mooy l'Égypte nubienne diggante Soudan ba Éthiopie foofu la Égypte commencé moo tax man dem naa ba Soudan soo demee foofu pyramides yi Soudan la ëppee mais pyramides yu ndaw la foofu la ñu commencé def ay pyramides. le delta mooy Égypte ci kaw après lañ ko andi bi crue fleuve bi di wàññeeku crue bi gars yi def des travaux pour sëkk boobu la ñu commencé defar le delta du Nil donc loolu Cheikh Anta Diop prouvé na ko tubaab yi ne Cheikh Anta Diop li mu doon wax yëpp ay waxu daanu sareet la lan moo war a tax man ma gëm tubaab bi te du ma gëm Cheikh Anta Diop te mu prouvé ko scientifiquement. donc suñu histoire li tax loolu am solo soo demee tey ci chinois bu am 8 ans boo ko waxee daf la naan parce que dañ leen ko jàngal école dañ naan ñun chinois nous sommes la plus grande civilisation ci àdduna parce que ñun suñu civilisation def na 5000 ans parce que dañ naan ñun bi ñuy tabax muraille de Chine tubaab bi ñu ngi woon ci lëndëm bi ñuy def la route de la soie tubaab bi dañ doon ñëw di ut si ñun kon ñun dañu war a dominer le monde xam nga kooku am na histoire fu sori. le turc te dit la même chose le persan te dit la même chose tubaab bi même chose mais africain bi boo ko laajee il peut pas te donner des références donc ñun dañu war a dellu période antique doog a ñëw période médiévale mooy ngan di maamu empire yi ñu fi amoon empire du Mali ñëpp dégg nañ ko dafa ñëwoon fii ba Sénégal empire du Ghana ñëpp dégg nañ ko empire du Songhai dégg nañ ko empire du Monomotapa dégg nañ ko la civilisation éthiopienne ñëpp dégg nañ ko mais est-ce que ñu ngi koy jàngal suñuy doom ak suñuy sët il faut ñu dellu ci loolu parce que nit da ngay am fierté ni samay maam defoon nañu lu rëy ba jiitu àdduna kon man dama war a mën a def lu rëy ba jiituwaat àdduna loolu la chinois yi def loolu la keneen di def et donc il faut ñu reconnecter et ça ñi am xalaat boobu yëpp ak gis-gis boobu ci Afrique ñu ngi liggéey pour bokk benn international mu des nag soo amee discours boobu dañu naan yow defal attention yow tubaab bi nañ la pexeel yow lii ñun contre ñu kenn chaque jour ma wax ko waaye nag sama bopp la gënal tekkiwul ni bañ naa la mëntuñu nangu ñu ñëw di ñu noot di nangu suñuy alal te suñuy doom bu ñu bëggee dem foofu ñu ne kenn du fa dem bu dee wax ni d'accord ma ci franc CFA moo tax ñu naan da ngaa contre France kon maa njëkk a contre France ndax d'accord ma ci franc CFA baaxul ci suñu réew. bu dee wax ni suñu or ak suñu zircon ak suñu lii dañ ko war a téye suñu réew mu njëkk ñoo jëriñ keneen koy ñëw liggéey dina ci am li mu ciy am waaye du yóbbu lépp bu dee loolu moo tax ñu da ngaa contre nit ñi dama leen a contre te réewu àdduna yu développé yëpp nag noonu la ñuy doxee. kon loolu aspect bu am solo la ci suñu gis-gisu politique te dañ ko assumer di ci tàggat nit ndaw ñi ñu àndal parce que dañu bëgg ñu amaat seen dignité la dellu si waat ci suñuy valeur xam ni kenn gënuñu intelligent kenn ëpp ñu xel kenn li may wax nii Cheikh Amadou Bamba wax na ko El Hadj Malick wax na ko keneen ak keneen wax na ko ñii wër di dem ci kër sëñ si naan leen kii dafa contre lii dafa contre lii dañu war a xool mooy man ak ñoom kan moo gën a dëppook sëñ si li sëñ si doon xeex kan moo koy xeex tey buñ ko génne woon léegi xam ni ñun ak ñoom bokkuñu.